jërëjëfati sëñ Abdou Lahad Lo Tofatu tey nag mbokk yi ni ma leen ko annoncé léegi kii ma jàkkaarloo dafa doy waar ndax musuma dégg ci ñaan sëriñ bu ne man damay rey rab damay dégg rek ku naan damay faj rab damay dindi rab mais sëriñ Abdou Lahad dañu koy dégg ci biir ay waxam mu ne rab bu jàppee nit moom dafay tàggale kook rab bi soit rab bi dina ko bàyyi wala mu rey rab bi sëñ Abdou Lahad wax jooju fan nga koy teg souvent sa digganteeg rab wàllu ñaan ci rab. waa rab moom faj ko faw nga ami rab wala nga maîtriser rab bu baax man sama maam da daan faj rab sama maam mi jur sama waajuru jigéen kenn ku ne déggoon ne maam Ndonga Njaay si Baye Gaynde ak maam Yibra Njaay mi nekkoon Daaru Minam Saalum kenn ku ne xam na ko nga xam ne faj rab rek da koo mënoon lool lool. bu dee si wàllu fajit sama waajuru góor am ñaankat la bu ñëpp xamoon mënoon a seet lool nga xam ne mën naa ne ginnaaw bi ma jàngee alxuraan jóge daaree Sëñ Saaliw ba pare damaa jàngi asraar bi ma jàngee asraar ba pare it damaa jàngi li fi sama maam si wàllu néegu ndey baay ndax rabit faw nga am maam yu koy faj mu doole la si kàttan bu baax a baax ndax kuy faj rab faw nga ami rab waaw ami rab nag loolu ñiy faj rab xam nañ ko parce que ni si ordinaire kese mënta faj rab waaye téewul nag ñun am ñaankat lan doonuñu koo xam ne ab njabarkat lan wala comme ñi yenn sëriñ si nga xam ne xam-xam bu ñuul la ñuy liggéey man si alxuraan rek laay liggéey rab nag daa yaatu bari lu muy def si doomu aadama jëmmi rab dafa yaatu bari lu muy def si doomu aadama te nag na nga bàyyi xel ne mbindeef mu mën a doon doomu aadama ko ëpp doole ndax yàlla moom li mu bindi lépp doomu aadama la si gën a fonk te it nit mooy liggéey ba junne topp ko fi ne nit ku sell koo gis ku yor turu yàlla di ko liggéey day ami ay junne ndax danoo wax ne wenn turu yàlla wu ne daa ànd ak ay kuy yu junne saa boo ko liggéeyee ba turu yàlla wi wuyu la day ànd ak ay junne te junne moo ëpp doole rab ndax rab mi ngi bàyyi koo si junne ndax yàlla suñ borom ba muy tudd baatub junne la tudd waaye mi ngi mel ni dama koy misaal lu bari mi ngi mel ni doomu aadama yi ni mu mel daa am tubaab am naar am indo am chinois am africain rab noonu la mel ay xeet la waaye ba yàlla nag bu muy tudd moom baatub junne la tudd te it maanaam rab ni ñu koy fajee daa bari ndax fi ne góor ñu tëleen nii accident yi nga gis ci tëli bi yeneen nga gis ku yor oto ba si yàgg ñu ne daa nelaw def accident ngelaw lu sedd la ko upp rab la feebar yu bari yi ngay gis ay cancer ay jalis yi jabet bi xew ñiy dagg tànk lu si ëpp rab a koy def wala saytaane nitu guddi te loolu daa mat a xam rab nag daa bari façon li muy yàq moo ëpp li muy defar rab fi ne nit ñépp rabaleen sonal ak cat ak nitu guddi waaw. kon su ma la déggee ci sa biir ay wax dafa mel ni rab ku ko faj sa àdduna mën a baax. waaw rab kay daa bokk si ñun ndax suñuy maam ñu si ëpp laata alxuraan di ñëw da ngay dégg ñu naan tuuru Tëngéej di dégg tuuru Barñi di dégg tuuru Yoof ñuy ay rab yoo xam ne ñëpp dañ leen a xam ay maam Kumbalam ay maam Njare nga xam ne ñëpp dañ leen a xam Lak Daawur nga xam ne mooy Ndakaaru loolu noonu dafa yaatu ak Europol mi nga xam ne moo nekk jam ñaajo yooyu dafa yaatu jëmmi rab ak suñuy maam danoo yàgg looloo doo gis xale bu juddoo ñuy jël paaka ak bant tegal ko lu tax ñu di ko def naan boo ko defalul junne yi dañ koy wecceeku rab a koy aar am na dëkk yoo xam ne sax maanaam maa ngi jéggul ñun suñ dëkk cosaan nga xam ne Ngoy Aliou si la nga xam ne sama wàllu néeg ndey xaw na faa laal si côté boobu da nga daan toog nii jaan ji ñëw yéeg sa kaw bu dee gone wala mu ñëw ngeganu sa kaw bu fa xale juddoo day ñëw wala buñ amee ay gan yoo xam ne gëj maanaam gëj ñën fi dëkk waaye si lan bokk si wàllu meen buñ ñëwee toog da ngay gis jaan yi di wàcc di ñëw si guy gi di ñëw te duñ màtt kenn dañuy yéeg sa kaw man mas naa faa tëdd jaan di jaal si sama kaw nii yéeg dem boobu laa fa njëkk a dem ñu naan ma yow lay ganale. kon rab dafa bokk ci yow alors bu ñu waxee rab ci sëriñ yi nga xamante ne bii lu la mën di dal souvent dañ lay jaxaseeg nit ñi naan la liggéey la kortu la kon su ma déggee sëñ Abdou Lahad bu baax dafay wax ne rab ku ko dindi ci nit mën nga defar àddunaam alors pour dindi rab boobu est-ce que lu yomb la. waa xam nga rab daa bari façon dafa am lu ñuy wax coro rab bu dee góor am lu ñuy wax faru rab bu dee jigéen ba pare nag daal di am rëbu néeg ndey am rëbu néeg baay nit bala ngaa mën a faj rab ki ngay fajal rab da ngay xam ba xam kii rabu néeg ndeyam ma ko sonal wala kii rabu néeg baayam ma ko sonal wala kii di góor gi daa amee coro rab wala jigéen gi daa amee faru rab
sëñ Abdou Lahad li mu bëgg a xam foofu mooy ban moo ci yàqalaate ban rab bu néegu ndey coro rab wala bu néegu baay. yëpp ay yàqalaate waaye daa am yu ñuy dindi am yu du dindi daa am boo xam ne moom dañ koy dindi bu bañee dañ koy rey mooy bi may wax naan ku ma ko dindil loo ma fayee lu ko jër dëgg dama koy dindi bu ma waxee ak moom sarax yi mu bëgg ma génneel ko mu bañ ka nga fay ma lu ko jar bu bañee dama koy rendi. bi ngay rendi mooy bu néeg ndey bi wala bu néeg baay. bu néeg ndey ak bu néeg baay du ma ko rendi coro rab laay rendi ki nga xam ne Sëñ Xaadim mii di dox si mbedd mi dajee coro rab boo xam ne da koo nopp comme ni la jigéen di noppee xam nga rab day nopp góor wala nga gis rab day nopp jigéen loolu lu ko indi mooy dégg ma loolu li nga indi mooy coro rab la waaye bu dee rabu néeg ndey dina la yàqal waaye ni mu lay yàqale mooy nga am cosaan ba pare toppoo tuur yi xam nga nit dangaa war di tuuru ji gis nga mbokk lébi yu xam nga gis nga mbokk lébi yi dañuy tuuru rab ak junne nag danoo bokkut jalang di nga dégg jalang junne ju màgget moo koy doon ñëw fekk la nga toog mu ne la dama bëgg ñëw dëkk ak yow ku ñëw suba dinaa ne la diw sàngam dina ñëw nangam a koy faj laaj ko nangam waaye boo seetloo nag ñi am ay jalang ñu si ëpp maam ñiy fen da leen a yomb ñuy wax lu du dëgg da leen a yomb ba si rab bi it ñu ko am xama lu mel ni ay pitaaw ak yooyu xama rab la gisoo jigéen ñi ñun mënee pitaaw rarement ngay gis góor guy pitaaw parce que boo seetloo pitaaw ni mu mel noonu la awra jigéen mel te boo xoolee jigéen ñi pitaaw ñëpp ay rab lañ yore parce que pitaaw yëfi rab la fi ne ñun ñii sax di liggéey si alxuraan yore turu yàlla ku si góorgóorluwul sax rab yi da lay gañe waaye turu yàlla yi ngay yor di ko liggéey alxuraan gi ngay liggéey ak xasida yi ngay jàng leer googu moo leen di lakk rab nag boo seetlee dëgg-dëgg du la mënal dara waaye mën na lay yàqal bu dee rabu néeg ndey wala rabu néeg baay waaye bu dee coro rab nag moom boo seetlee dëgg-dëgg du la mënal dara waaw waaye rab nag dañ koy dindi si nit ba mu set wicc ñun muy rabu néeg ndey dañ lay neexaleek moom xam sarax yi ñu bëgg ñu defal ko wax la nag deel saraxa nangam ak nangam dootu la sonal bu dee rabu néeg baay naka noonu waaye bu dee coro rab nag moom dañ koy dindi bu lànkee dindi gi dañ koy rey buñ juboo. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité.